asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñeenti fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkkaaw ay ci nit ki mooy muy xeeb mbokkum jullitan lépp jullit dafa xaraam ci ab jullit deretam alalam akub deram xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xasbi imri'in min alcharri an yaxqira aqaahu almuslima kullu almuslimi ala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn timis 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett gee 20h04 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h49 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin